départ wax boo gis rek départ la waaye nihaaya loo mën a wax sa ba nga départ kër nga pare parce que départ woo parewul géej gi nga bi nga waxee loolu mooy al bahru laa sahila la loo amul tefes nag boo duggee foo tàmbale boo jeexalee fooy jeexale kon al bidaayati fi nihaayati wa nihaayati fi bidaayati loolu nag la ñuy sant borom subhanahu wa taala mooy géej goo xam ne yonent yi yëpp kuus nañ ci géej googu kenn ci ñoom mënu ko jeexal te fas gi ñu am ñoom te buñ koo paase yàlla indi ñeneen ñu aw leen ci biir géej googu mooy gën yàlla yi loolu moo waral xadis yu san bi wax ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi kon keneen wiraasa comme du wiraasa al wirasa muhammadiya kii ko uute mooy Cheikh Tidiane kii ko uute mooy Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass lii mooy wiraasa lii moo tudd al wiraasa soo ñëpp ko bokk déggu diini xamoo déggu arab sax même arab sa déggu kon nekkal loo xam ne soo gisee may wax toujours bi leeral bi ni mbir man daraa dee am benn problème waaye su ma dee itee mbéy mi ñoo xam ne dañ koy lay na te mbir dëgg yow ñu ko amee fekk ci rek leer dafa njëkk maqaam boo mën a oote fekkee ci yow rek la xem maqaam dafa njëkk te loolu li ñuy firi rek mooy sabaaya ngi nii am na maqaam ak jur la der yaa ko wuti yow koo jur fekkee mën a jur kenn da nga jërmal lii nga baatu jërmal bàyyi tamit bu fekkee dafa dem ba jeexal nihaaya dugg alamu xëy gis nga nit du xëy fekk jeexul koo gis mu dugg alamu xëy ba jeexal na moom ma xam ba mu jeexal ma xam ba mu jeexal benn ma xam ne mu jox ko ci biir alamu xëy bi moo tax yàlla du alamu xëy bi yàlla du alamu shahaada benn du ci yàlla allahu laa ilaaha illaa huwa alhayyu ñu ne alqayyum yàlla mooy ku dund ta sax loolu njumte loolu njumte la ki dund ba far ba sax boo doyee jokk yu ndal Muhammad laa yëmut wakil ci ki nga xam ne moom du ma sa tey loolu ba foofu kooku mooy Seydina Muhammad laa wax gis nga di nga dundal dee soo ko jóg fu tudd yàlla dina sax après sax kenn ku tudd yàlla loolu ñàkk teggil sax loolu boo ko wax yàlla nga ñàkk teggil day yaa ngi koy bàkk fekk yaa ngi koy ñàkk teggil yàlla dafa sabab ki wur ko wax parce que du wax loolu moom du wax moo tax li nga war a wax kay mu jaxam ne noonu moo sax moo sax foofu waaye yàlla kay mooy yàlla rek yàlla moom mooy yàlla moom kenn gis na jaam bi nag yaa jaam nag te lii xam nañu ko te ko moo sax foofu muy dal ma dara gis ma ne yàlla subhanahu wa taala yéen sa dawaat ak wér allahu mubti waaye ana qasim yàlla ba may jox waaye ko nag gis lii rek addis bi bu ci taxaw rek am nañu sa mën a wota mu ndee bu fekkee li wax dëgg la te dëgg la moom kon wóolu de comme yàlla mooy jeexee ma nekk mu sibile te bu nit la nga indi ay may
ko la seen mbir mi te loolu dafay leer ci aarif bi laay comme nga aarif bi naa moom soo waxee dara moom day gën sant yàlla ci li nga waxoon parce que xamoon na ko ba pare allah muuti mu ngi mel ni suru asal bi nga tuddee suru kooku mooy allah muuti ruu na ko ana qasim yaa ma jox waaye mën naa gisati nag ruu na sax ci yaram ci jaam yàlla yi dugg ci yaram yépp di joxe nag ma xamam gis nga dégg jaamu ruux la dégg gis nga gis jaamu ruux la gis nga mbir mi bi ngay rëy ni jaamu ruux bi kaddu bi ngay kaddu gi jaamu ruux bi demal ci yaram boobu ca tàkk ñoom ñëpp ay jaamu ruux la soo ma wéetee maa ne bu ruux génne ñëpp dem voilà moo tax bàyyi si nga xam lim jaamu mun xuwalum bi bii xab du xaq moom rek mooy xab yàlla mooy xaq bi moom rek la lu tax nag mu ne wan alami nag xaabitu fa kulli yaa muxtaar kulli te des huwa alxaqu xaqan wal anaamu abidahu fa kulli yaa muxtaar kulli la dal jadas bàyyi nges mi nga xam ne kenn du sikk sàkk ci moom ak ñu dal Muhammad nuñ mel wala boo ko sikk sàkkee ma xamoo dara mooy da nga nekk jaay li moo tax waaye képp yàlla may xam-xam nga ne ko wala yàlla kamaa na nga xam kuy Cheikh Wahid dama ne gars yi nga seet rek xamuñ bàyyi parce que duñu wëlu yi moo tax bàyyi képp ku inkaar billahi la si laa ilaha illa hu du wëlu yàlla parce que Baye Niass bu fàttali ne moom mooy patron wu lii moo tax waaw sa patron xamoo ko may fayee ko yeneen pays laa wax man ma ko sa wëlu yàlla yi yeneen pays laa wax buñ xamul Baye Niass duñ jël loolu su ko waxee mooy ci sa déglu ñu c'est vrai frontière bi mu toog ku mu boole wëlu yi yeneen kii la boole moom tëj la kon boo ko yëngu taxawal Cheikh Wahid di nekk taxawal Cheikh Wahid xam nga ndam yàlla suñu motu waaye yu tax sax mi nekk yu tëggaale moom xam na ko Cheikh Wahid Cheikh Thiel gi nekk Seydou ma xam na ko Cheikh Wahid waaye bàyyi dina xam na ko yu xam na ko Cheikh Thiel waqad alima al aqwam anni qadimahu fa wasla habibullah yunfalu wasbiya way bi dañ koo wax ba mu ne dafay sappi waaye du sappi gis nga baamu dagan na ci islam baamu dafa dagan xale lu di jiiti zikr mi la masaaj chaque jour que ñuy jox ci juróom loolu dafa dégg yëpp baamu Fatia do baamu bis boo ko bañ baamu amul julli bis boo leen dama sappi ba faamu bana ko doo julli wax kon baamu dagan na waaye nag ba ngaa baamu li jeex a baamu bàyyi ma ne waxat xale la ak waam waxat te xat bu dafa dëggal dafa précisé affaire waxat xale la ak waam am nii tëddima góor yi la wax gis nga booy jigéen bokkoo ci bàyyi moom góor yi la góor yi waxul jigéen ñi te góor nag ñetti góor rek moo am benn ñetti góor yi kese waaw day transformé Cheikh Wahid kon ñaari góor yi rek ñoo ko am kuy bàyyi waxat xale ak waam ak nii tëddima bàyyi ma koy teggin ëllëg tëddima ko teggin bu rëy la bàyyi fa te yow mi xam yàlla boo déggee asal ko du bàyyi fa ko yéen du génn seetaan génn may tax ci mën ko ba mu gisee kanam na ko waaw ëllëg tëddima moom dafa doy wax ñu bàyyi ñu dafa garaaw yow mi wax yàlla ba xam yàlla xam nga ne bàyyi ñu nii am na tuuti kese bi jëlee am na bàyyi tuuti pour rek pour laatal ko waxtaan xalimal ak wàllu ak ñooy tëddima ko ay foofu sax xëy bu daay yoonu faa mos jóg ko ak soppeele bii nga am ci
man bàyyikat yi di ko doon ñu daw loolu mbindam bàyyi te bàyyi ko wax te dëgg la sëriñ si ne ci xaal la ñëw ci xaal te xaal day fay xaal day fay waaye maqam day sax te maqam ñett la gis nga diine ji lu mu bëri bëri ñetti maqam rek la wala am al islam wal iman wal ihsan kon keneen ku nekk ci ñoom amoo maqama waaye tamit xanaa yéen ñun xam nga yëngu kat waaye ñun bu leen maqama kon yàlla moom dina bëri ay maqama de ñett rek ñu am maqama ñett rek yéen daal Muhammad am na maqama luy maqamam am nubuwut Isa am na nubuwut Musa non Ibrahima non Daawuda non ba Aadama non kulluhum non wala fardu wéy ñun de moom maqam ci nubuwut wilaaya yi ma fa duggee kenn dafa maqam Abdul Qadir Jilaani non saa suy non ndax sa bënd yëpp non Ibn Arabi non Ahmad non koo wax non kulluhum non ilaa fardu mooy Cheikh Tidiane kii la ma am maqam foofu kon dafa war yàlla yëpp non kulluhum non ilaa Cheikh Ibrahim ñett ñi ñoo am maqam moo tax may isaara tous di wér mbuutu yàlla bi pour ñu mën ko jëriñoo parce que li may wax nii fii ñu ma doog jëriñoo moo tax mën naa la ko may may doog jëriñoo parce que li ma sañ yow xam nga lan xam nga su ma tënk sànni la ko nga bëgg ko ji du sotti xam nga lu tax moo ko sotti biir moo ko taal loo am loo bëgg ba taxal doo taal biir oto bi biir du ko yóbbu ak loolu du ko yóbbu foog nga dégg ko sama taal génnee ko ku ne jël wàllam nag nga la xam-xam la maa ko wax nga defi na ko asamaan sii suuf jaww rek dem ku ëllëgee waxoon dëgg asamaan suuf jaww jeex na alif laa mim sa kitaab li muy jël yàlla téere yi nag da ngay moo ni kenn ku nekk ñun iqra kitaabaka kafaa xadi moom xëy na nga iqra jàngal kan kitaabaka wala iqra kitaab bii gis nga téere yàlla bi comme ne jàng comme ne jàng benn aaya mokkal foqul maa sa benn Quran foqul maa tey sa benn Quran benn aaya rek boo ko jàng yaa xam moom nga mokkal baax na yàlla mu ne baax na waaye si téere bi nag moom foog nga jàng ko moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka hasiba li mooy sa isam lii mooy isam moo tax ñu ne ba saa taxawee li ma nga naan maa ngi dégg rek fees léegi laa ko seetaan ndeysaan mu ngi boobu gis ma émission gi may fay nii sëriñ bu mag ñu ngi ko wóoru moo naa ni bu yomal xam taxawee yow mën na doxoo kulluhu naas bi imaamin di njàngal yow du loxo yow doo imam bu ko sirop doo imam yow mi lay wax yow ama am na góor ama ak wér am lu loxo yi lay wax yow bu loxo yi nga dee yow bu loxo yi nga dee xam nga ne baax na ba loxo yi nga yow amoon na xaama ñu bëgg na xool bëgg nañu ñëw bëgg nañu xoolal bëgg nañu xool bu loxo yi amoon na xaama ko tontu waaye kenn am lu war tontu ma xaar kenn yaram ak am xol ñii war tontu xaar waaw boo loxo yi woyu napp bi loxo yi bul woyu dugul ci ruur taxaw ruur la ñoo oo ruur na layal napp ak gars yi layal gars yi ñoo yéram moo layal gars yi ñoo tax xol moo layal gars yi lii la ànd yow mën na doon kuul mën a si man lii la imaam du yow imaamu nubuwwatu mooy Seydina Muhammad yow bëri yàlla yow bëri si imaam yi wilaaya imaam bi mooy Seydina Tijaan kër imaam mooy Chabar rek yow bëri imaam moo nekk ba yow ah yow bañ a jox taalibe yi lii nag taalibe rek la day mën da nga am xam-xam da nga am kii amoo dara bokkoo ci kenn du la xoo te du la xaay nga pàcc bu la xaay nga pàcc doo am la ci wax la kon yonent sax dañuy oo mu rëmu yonent yi ñoo Cheikh Tidiane yi mu rëmu wala yàlla yi ñoo Cheikh Ibrahim mu rëmu xolofaaw yi sax yaa ngi ñëw nag rëmu xolofaaw lii di biir waaye bul ne bokk boo ko ci rek maa ngi digal baaxal li ngay wax bokkoo ci kenn du loxo bi laay kenn du loxo maa ngi gën ci sama mbokk mi kenn du loxo te bu ñu xoolee suñu perte bu fekk mënuñu xoolam bu ñu du baax kon nañ sa daaw te góorgóorlu mbir mi lël
غير منيب دلو دي باي نك نينا موم صب لا فا خيو لënd فسألوا حسن عجيب ورمسه دول باي mu ne رمس الحبيب للحبيب فوفو في القلب المسلم وشانه شان عجيب ورمسه رمس الحبيب رمس الحبيب للحبيب بالعرف غير المشكلين صب الوخ يلا صب الملكان يندل محمد ñoom ne ma ne waxtaan xala di so ko soppeem Cheikh Tidiane ma ne waxtaan sa ko soppeem bàyyi de sang soppeem mooy sang bul dund ak man rek tàngee xeeb loolu parce que bàyyi li noonu comme man rek nga gëm ko dafa dee rek bàyyi wax ne fii ci kasa bi mais boo ne Aliou Cissé bi wax ko du wël yu te wóor na ay yàlla am na ay wël yu waaye kan la kon ma ñu du moom parce que bu ko tudd yow moo tax waaye jamono ñu ëllëg bu ne Aliou Cissé nga wëlu yàlla woon tey ngeen ñëpp nga def wëlu tànn bàyyi ma ne wëlu la woon bàyyi si wëlu la woon waaye bu muy dund du nekk dara loolu ma nekkoon doomu moo tax jamono te dafa yéen indi ñëpp waaye ñun nañ ci mucc ñun nañ topp xam-xam rek gis nga xam-xam boo ko jox boo ko déggee da ngay xam ne li dëgg la foo ko déggee jëlal ak hikma daal ko mu hikma dafa doon ak ku gëm yàlla ku gëm yàlla waa ne waaw moom ku gëm yàlla hikma doo la réer te hikma kenn ko am moo rasul sa moo xam yóotul hikmata man yasaa'u mooy nga hikma faqat ko jeexee yan may sakku ila uli mamal uli albaq ana kan moo uli albaq nee na kan moo man ci laa bokk war na tabara ma lay la képp ko ci laa bokk ma lay lu uli albaq xamoo uli albaq mooy ku liggéey asam ramassé ko ñëw ñu buut ramassé ko ñëw wilaayatu ramassé ko ñëw xilafatu ramassé ko يسكن الله قيام يسكن الله يوم تعصر قياما وقعودا وعلى كل ما قال ولا أقول مخ إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الآيات لك أولي الألباب ما هو أولي الألباب الذي يسكن الله قياما وقعودا وعلى يتفكرون من الفكرة فكرة خلاص yàlla mi ngi xam ne biir asamaan si vraiment maa ko tax sa baax subhaanaka fakkinaa asamanaa subhaanaka fakkinaa asamanaa xasabanaa xaw ma lan mooy mbugalum kiiraay kiiraay mooy mbugal képp ku am kiiraay ñu mbugal la foo mën a dëkk ak ku la mën a jur boo xam ne mbaqatu kooku ñu mbëggal maanaam wax ni kon ku nekk yonent yi amuñ dara xootu ñoom moo tax ñoom yonent yi sax dañuy ragal yàlla ba ñu sax fay ñaan yàlla ma yónni yàlla yónni leen mën a yónni yónni bi moo fa ñu gars yi yónni leen gars yi da yàlla ma yónni kenn amul ci kenn ku yàlla yónni amul loolu moom kenn su ko wax ñu ñoo ko wax parce que gars yi amuñ loolu moom tegu ko gars yi amuñ ko yónni min aadama ila Isa ñoom ñëpp ki leen xebal dina yónni ci ñuy xoote ne leen nag benn côté yi benn côté te loolu leer na nopp yónni fu ñu yónni kese bu jéem a gis dégg rek la yónni waaw asalaam ñu ngi si émission bi dégg rek laa yónni dégg rek du ko gis doo gis dégg rek gis nga yónni gis rek nooy rek la ay bu fexe ba jéem a wax du sotti kàddu wax lii nag mooy plus mu ne la mooy Noohu Ibrahima Moussa Isa ñu kan ma la yónni mais ruug la yónni nga wax aw ruug rek xam nga ñun du ma ñu ne l'école di gis nu mu réeré maqaama muy dund Ibrahima lu mu réeré maqaama léegi gis naa Moussa am na gis nga rek Isa kaddu kese waaye kii la ma kaafatan mooy dëgg yëpp sa laaj wa kullu rasulin nabiyina fa huwa amirul maqtul lii muy bàyyi bàyyi mu ne wa kullu rasulin naibun an nabiyina wa kii la aaxiru te mu muqaddam aaxiru maqtul te mu muqaddam mooy dëgg mi te mu jiitoon dëgg ak ñoom fa dëgg ba dëgg yaa ngi ñëw wa aaxiru maqtul te pourtant moom
mu xaddamu Fall nee na raw Fall di kaay nee na bii rusul bu axtaaru xaalu wasutu waaye nag ba tax përëb bi sax boo wax loolu may wax lii dafa la bàyyi lii boo rafet xam nga Sénégal la ko dugal daane bii ba mokk li muy wax su ma bëggee sax ñoom nga jox lii ma dem man du ma gàtt man sama tali yi bokk lee wuy su ma bëggee gas sax ñu ma bul gàtt demal ku ñu suy naa yow lan demee yéen loolu leer na kon yéen bii dañoo gërëm wu leen di gërëm maa ngi ko bindum ñii ñoom ñëpp dañuy gërëm yoon di dañoo gërëm wu leen di gërëm waaye nag ci li gërëmee da ngay ci mën a gindi quoi sama kon lii leer na moom mën a gërëm par yow gindi ah bi gars yi demee ba oto ba par nag ñu bay géej gi ne mooy li kenn mosu ko laal géej yundi moom kenn mosu ko laal bu ma kullu min bul kull ba ma sax obor chima fo maana fi kon ñu ngi sant yàlla baax wax yàlla tey dama doon waxtaan waaye bu ngay toogee rek yaram bi day daw parce que dama xam ne jàngale yi jógee ay bar ñëw fii fu nga am ay non du ma noppi non la may waxoon laay wax saxoo ni ma saxoo ni waxal la doxal ni wala saxo jëwal jëwal bu nee ni la xam nag tey loolu laay wax saxoo ni ma saxoo ni yéen may wax bàyyi ma ne man day mën na la ndox boo xam ne ma naan ko ne ma nag noppi bu wax tamit bàyyi li ma naan nii ngay naan bu wax boo ko joxee fu mu tëj dañoo dëgg dañu dañ nag dañu mooy bàyyi coono dañu dem xotte ko ñu jënd gën ci biir ndax du ko tuuri sama itam léegi li nga wax du ko tuuri sama is naa jaay ñii dama jëlee moom mokk bu mokk kan yéen defoo léegi bàyyi na ko fa surtout tuuf léegi mu ci bàyyi diw man may diw moom ngeen di wax xam nga bàyyi lu ko tax am fulla nee na mooy Moussa Baye nee na mooy Nuhu nee na mooy Ibrahima nee na mooy moom daal mooy ñëpp. mooy Daawuda te bu ne daf ko wëy kon ku mel ne ku xam ne moom war nga sant Yàlla baax kon kii ramu gaa yi yombal xeex ak bar Moussa taxi waaye kii rey ñëpp dëkk ñu daa fon yi billahi li si laa ilaha illa huwa Cheikh Islam la Ibrahima turul fa naaw moom fa naaw de du xaal de lii du aal gaa yi nag soo ko tàng ñu di xaal xaal mooy tàng loolu da lu daa xaal mooy ko woon soxut xaal muy ko loxo soxut lii mooy aal li ko soxut loolu mooy aal al martabatu ka misli yasaru wa yaati wala du abada day bàyyi wax mën na ko lay al martabatu ka misli aal yasab wayati waaye dafa abadan du sax xam nga loolu may lan nag moo tax yéen sam ba mu taxee màgga loolu naan la martaba la woon Cheikh moom tey fa di wax de martaba la bàyyi martaba moo tax sow ay seen maqaam ñu sax na maqaam ñu ngi sax waaye maqaam ñu sax moo tax président ak président noonu la mel président bi masal kii moom saw waaye rek ma lay sax ku ñëw rek maqaam ni président diw maqaam rek moo dégg moo nekk kon al martabatu ka misli yasriyati wala abdal du sax bu wax kon ni sa demal te góorgóorlu baax xam-xam bi ku yàlla may gërëmal yàlla te góorgóorlu te bul doyee gis nga buy wut fulla yow yaa ko war a yow nekk aar yaa war a am fulla yow bu yonte ñëwee nga jox ko loxo bu soo ñëwee nga jox ko loxo subaay ñëwee nga jox ko loxo yàlla wàcc nga jox ko loxo yow yaa war a am fulla nekk fulla ba benn ku xamul daana dali jéem rek yaa xalak yaay say yaay maam yaay goro xam nga doo mësa bu dara di la tiita sa xol bi ngay tànn sànni gars yi say nga soo tànn bi xam na ma soo tànn dóor ko yàlla bind non bokkoo ci man loolu mooy koo xam du dara maa ngi sa dama di gërëm mbooloo mi leen nokkeel tey nga doon woon billahi la ilaha illa li ma si doon du wax waaye maa ngi sant Yàlla baax di gërëm taalib bi di leen ndokkeel baax góorgóorlu leen rek gis nga xale bi mu nekk mag ëllëg fekkal bu nekkee man ne seen mag nekk dëgg waaye nekkee mag maamu doy di kontur ko xamoo dara loolu leen jël musal moo tax ni ko doy ni baaxul
faj al fuadi ka saxani moo tudd kabaani day maa bind faj al fuadi ka saxani moo tudd kabaani bàyyi mooy sama dëkk suma xam yooyu da ko sax même te aw doj xam nga doj man lu gën a bëri mu dara ëffal fii ëff ci dara dégg nga fukk di la ko waxee lii may xaaral bi la ko doj waaye nag bantu baan bu ne ëff sax nga ne daanu loolu mooy ku tàpp boo yëy fii di taal sax jaay la boo dee nekk tamit keneen yow ñaari kër gaa yaa porte njàll dëkk njàllu kat ay say yaa xesoon maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar ndokkeel nañu góorgóorlu baax yàlla mooy suñu borom nañ ko nangu te ñun nangu nañ ko ñun taal Muhammad mooy suñu yonent gërëm nañ jëf ak waxam yëpp Cheikh Tidiane mooy suñu wàllu yàlla gërëm nañ ko asal ak abada bàyyi ñes ka saa lekk nii te kuru ñii amoo asal amoo abad kuru ñii amoo asal amoo abad amoo ci xaqaay bokkoo ci dara ci biir yàlla bi da ko bëggul tax lu ma koy doyee saa yi mën nañ maa ñaan nekk taalim boobu rek loolu la l'islam xam-xam a tax a jóg l'islam bi diine xam-xam la diine xam-xam la de ku xool bokkoo lool bu dee sa kaw réy tous ñu lay jëlee naan la yaay porte hut comme lan porte hut façon yooyu yow yaa international doo dara international mooy Seydina Muhammad kooku mooy international Cheikh Tidiane mooy international c'est que l'islam mooy international lii mooy international soo wutee may ruu fu mu commencé international la yaram fu mu commencé fu mu international xol fu mu commencé fu mu international te man xam na fu mu commencé xam na fu mu ruu mu ne pare waxee di yéen bu loolu yëpp lii mu jël nag asal ak amal du jeexee du jeexee boo ñëwee asal bu nekk amal du ñu am rek doo jeexee da ngay mujj daw xam nga yaram fu mu commencé rubu bi xam nga yéen xam ne du jeexati yow yaa xamul loolu du jeexati rubu bi mën a jeex rab yàlla na jeex xam xool fu mu commencé ihaata xam nga kat ñeex du jeexati ñii du jeexati ñii imaam yàlla yi subhanahu wa taala lii mooy imaamu laaj imaam bu la gën a fol da ngay folee waaye bii kenn du ko fol te sax ba fol moo tax bàyyi si nit xam imaam bi xool Cheikh Tidiane nga xam ne kooku ba fee yaram mu ne kii ba sax taxaay moo toog ci micro leen xam nga wéy bi cox du ko wéy ko tapp du wéy la xam ko tappe c'est-à-dire nit comme yow kese damay fay ma fas rek nga ne ko saa taxee bu ñëpp dégg kii toog ci suñu leer mooy Cheikh Tidiane tam nekk dëgg tam leer ak a neexale ko waaye lii ku ko dégg taxamul bi la mën a xoolee bi min bëri nuuri wax ko bi min bëri nuuri yuxtashamu muntasira yawma alqiyamati yarqa duna mirya billahi هذا الشيء وارث واحد مصطفى المنتقى في كل آية بالله كل شيء فاكر رعين صوت قليقا عند من جاءت بالله لا عيش يشاهدني إلا المساعد الله من سيف صفات noppu leen bàyyi mu wuy lii maa ngi sant yàlla di gërëm ñëpp ñu def ko ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu taw saadati fi wilaadi wa tijaani